Salaamaaleykum. Kii du Anta Babacar Ngom. Naa def Ngom naka yitte ba yaa ngi ci jàmm rek, naka coono yi, naka njaboot gi ba kenn woppul ma yow naka sa baay lu mu def ba mi ngi ci jàmm rek ba woppul. Anta am nga 2 minutes sa temps am nga. Wallaay Achim, merci beaucoup Anta day maa la soxla woon. Anta daa mel ne dama laa déglu nga def mel na ko def interview mooy yooyu ngay def rek dem ñu lay laaj ay question boobu sax xam naa ne moom danga ko oscarcéré moom oscarcération la waxa rek théâtre nga. Wallaay Achim Anta Babacar Ngom moo xoromu rek. Am ngóor su taxaw nekk sa kanam laaj la question ne la Anta lu tax nga jékk rek fëllu xaw ma la woon ne ni na quelque chose comme ça daal. Mais Anta nga def une erreur de communication bu énorme boo xam ne man mii nga xam ne commencé woon naa sax am yërmande ci yow, commencé di la wax naan dama lay déglu ak di la jox bopp ak naan bu demoon ba yëf yi cool mën nañ koo woteel ci laay doog a xam ne Anta yow jaroo sax boole ci liste d'élection yi, jarul sax ngay am parrainage. Anta da nga répondre kooku laaj la lu tax nga fëll nga génn wax naan nit ñi ñuy xeexee ngay wane temps yi ñuy xeex maanaam dëkk bi ñun bi ñuy xeex nga wax ne yow mënoo woon a génn def comme moom en tant que jeune, en tant que góor mënoo woon a def comme moom, il fallait nga rester à la maison parce que jigéen nga. Anta reste réponse boobu noonu ça m'a choqué. Ça veut dire que yow yaa ngi ci 16e siècle ba léegi fa àdduna bi tolloo ñu naan góor ñee ëpp doole, góor ñee nekk ci kanam ak yooyu noonu. Àdduna weesu na foofu Anta, àdduna weesu na foofu. Pendant que nga toog sa kër daan ne mënoo xeex parce que jigéen nga, il faut que ñoom góor yi ñoo ko mën. Pendant ce temps-là y a des filles au niveau de Ngor, y a des femmes au niveau de Ngor qui ont fait face aux forces de l'ordre. Pendant ce temps, il y a des femmes des bois sacrés au niveau de Ziguinchor qui ont fait face, qui ont barricadé la maison de Ousmane Sonko, qui ont protégé la maison de Ousmane Sonko pour lutter pour la démocratie de ce pays, pour xeexal démocratie réew mi. Pendant ce temps nga resté dans la maison la yow mënoo génn xeex, mënoo génn xeexal démocratie réew mi. Il y a au niveau de Kër Massar des femmes âgées de 50 ans 60 ans ñoo xam ne dañ leen gis en direct ci ay vidéo taw manifestation bi ñu jël ay xeer sànni ci kaw policiers yi. Anta Babacar Ngom pendant ce temps nga ne yow nga toog di wax ne jigéen nga moo tax mënoo génn dem ci xeex bi. Il y a au niveau du monde entier des filles, des petites filles comme on le voit tout le temps au niveau de Palestine, ay xale yu ndaw qui serrent le poing, qui dit voilà, qui xeex pour la démocratie, qui xeex pour leur liberté. Donc vous avez fait une réponse erronée. Pour tout le respect que je vous dois, vous avez vraiment fait quelque chose boo xam ne si ça, mais vous ne méritez même pas de nekk bokk ci ñi nga xam ne yëkkat seen loxo na dañuy laaj réew mi. Deuxièmement nga ne tax nga ne waaji te xam nga ne man am naa borom kër te sama borom kër day homme de tenue. Ok, donc képp koo xam ne homme de tenue nga wala ngay jabaru homme de tenue rek waroo xeexal démocratie réew mi, loolu nga gis quoi yow, loolu mooy sa gis-gis. nañ waxati dëgg s'il vous plaît. Képp koo xam ne si nii rek homme de tenue nga wala ngay jabaru homme de tenue waroo xeex injustice. yaa ko wax maa ko déglu, wallaay Achim yaa ko wax maa ko déglu. ma mere la ci ñaari réponse yooyu nga réponse mere naa ci trop. da nga doon théâtre mais dafa mujj su këpp sa kaw te xam nga ne ñun suñ jaar yi fuy loolu lañ nekk seetlu wax yi ngeen def, erreur yi ngeen def pour génne ko ci population bi. Donc Anta pour man rien que pour ñaari question yooyu noonu xam naa ne man duma la woteel, duma la parrainer te ku bokk ci man ma xam ko du la woteel du la parrainer. À bon entendeur, salut. Wallaay Achim Anta Babacar Ngom moo xorom rek.